tey dama leen ñëw ci benn découverte spéciale en exclusivité salle bi ngeen di gis. c'est pas donné à n'importe qui ñu fi def. fii le conseil privé bi am fii Serigne Touba julli woon ñaar salle bi ngay gis fii la Serigne Touba julli woon salle bu doy waar nag salle bu doy waar nekk ci biir gouvernance c'est pas donné à n'importe qui mu ngi fi dugg ndax salle daal bu làq ay mbóot kon waa Sarsara ñoo leen jox lii géej gi leen ko waajale ci dikk bi ngeen mën a dikk daal fii ku fi ñëw texe ku fi dugg texe ndax Sëriñ Tuubaa fii la taxawaloon bis lil Mustafa la waytu maa yu jaddi bi sunnatahu wa inni ahmad jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Le gouvernement avait tout simplement demandé de vérifier est-ce que le public au secrétaire général bëri na nag mais c'est fermé porte yi c'est fermé fii lañ daan génn consulter aussi bi